xasida gi nga xam ni sëriñ bi daf koo def tënke ko fi shahri ramadana aama alsasin mu wax ni sunu borom tabaraka wa taala dafa bégal ñi siyaare si kii woy xasida gi bégal googu mu leen bégal nag ci la woy xasida gi ngir jot li leen mbégte moom yi bashara allahu tabaraka wa taala zuwaara naadimi hadihi alqasida wa gayrahum min almuminina walmuminati maan fi shahri ramadana hama alsasin muy ci weeru koor atum 1331 ci gàddaay gi ci la defe woon xasida gi wax ne sunu borom bégal na ñi ñëw di ziyaare si ki woy xasida gi ci weeru koor mbégte moomu Sëriñ Tuubaa jottali leen ko mi ngi tàmbali xasida gi ci faaza alladina xaafadu ala siyaam shahrin bihi ughliqa baabun lil iyaam mu ni ñi nga xam ni wattu nañu di woor weeru koor texe nañu ndax weer la woo xam ni dañ ciy tëj bépp buntu ayib bépp buntu bu war a mën a indil nit ki ayib dañ koy tëj ci weer woowu kon ak texe ñeel na ñi nga xam ni wattu nañu weer woowu ci woor ko daal cay teg ni yaraw na afdala futurin fi l xubuur danañ gis ngën ji ndogu buñ duggee ci seeni bàmmeel wa fil qiyaamati ak buñ demee ba ca bisu taxawaay ba danañ fa gis ngën ji ndogu minal muxnil kabir lu bàyyi ko ci yàlla mi aji woomal yàlla mi aji rëy te ni shahida xaaliqul wara lissaa'imin fi ramadana bi ridaahu lqaa'imin wax na ne suñu borom day seereel na ñi woor weeru koor di taxaw guddi yi seereel na leen ngërëmam nga xam ni kon fonk bëccëg yi di ko woor te guddi yi loo ci mën nga taxaw ko ginnaaw sunu borom seereel na ñi koy def ngërëmam te ngërëmul yàlla mooy li gën a rëy ci lu ab jullit war a sàkku ndax wa ridwaanu min allahi akbar la alquran wax mu saxal ne mbooleem ñi nga xam danañ woor weer wi di taxaw guddi yi sunu borom seereel na leen ngërëmam kon loolu ba tey wenn bayit la woo xam ne war nañ ca jàngee ak góorgóorlu ci biir weeru koor ndax ngërëmul yàlla loolu yi yàlla saxal ni ñoo ñi la ko fa bàyyil mu boole nu ca yàlla na nu ci yàlla defal kàttan ci barke Cheikh Xadim mu tekki ni xibaatuhum inda al ilahi waafira naalul muna fi darajaat al axira mu wax ni seeni may di lu rëy lay doon lu baree bari lay doon fa yàlla danañ am seeni mébét yiñ mébétoon ci àdduna yëpp it ànd ak daraja alaxira rudda li xayrihim xasaabu naari mboolem ñoom ñooñu di góorgóorlu di woor weeru koor wi sunu borom dana leen sori lal mbugarum sawara te duñ ko jëndee ab dërëm baa ñu koy jëndee ab dinar rafaahum bi ramadan rafiu yàlla mi aji yëkkatee moo yëkkati jullit yi woor weeru koor ci weeru koor nafaahum bi salawaati nafiu dana leen jariñ julli ya ñu julli ci biir weeru koor wi sunu borom dana leen ca jariñ li gën a màgg maddalahum munan nufuusil baaqi mu ne yàlla mi aji des dana leen jox lépp lu ay bakkan daan mébét zul aradina sabin wa tibaaxi te yàlla moomu di aji des mooy borom juróom-ñaari suuf yi mooy borom juróom-ñaari asamaan yi diyaafatul baaqi la dal jinaani tamxoo ana assawmi bimtinaani mu ni ganale ga sunu borom di ganale ay jaamam ca aljanna di dana far coonab koor ba nit daan woor ajru alladi maa indahu laa yanfadu munu yoolub yàlla mi nga xam ni la ne fa moom du jeex mukk ajrun kabirun yool bu réy réy la boo xam ni maataraahu nafadu ak jeex du ko gaar nafau siyaami shahri fi daarayni yakfiikumul aarayni wa naarayni mu ne njariñul woor weeru koor ci àdduna ak alaxira dana leen fegal ñaari gàcce yi muy gàcce gi àdduna ak alaxira dana leen fegal it ñaari sawara yi muy sawara àdduna ak alaxira teg ca ne abadtumullah alkarima al akrama bi xayri shahrin xad yaqudul karama jaamu ngeen yàlla mi nga xam ne ku tedd la mooy ki gën a tedd jaamu ngeen ko ci ngën ji weer woo xam ne dana leen wommatal teraanga ilaa siwaakum tantahi niiraan kon na ngeen gëm na ngeen am yaqiin ci ne sawara moom feneen lay jëm fudul ci yéen ñi nga xam ne jafandu ngeen ci di weer kew yowmal qiyaamati kadal xusraan naka noonu pertement yi kuy perte yaay perte waaye yéen ñi saxaloon weeru koor te sellal ko yéen perte moom mucc ngeen ci malektumun nufuusa fi nahaari yàlla dimbale na leen ba moom ngeen seeni bakkan ci bëccëg yi waaye nag yan xooli xayrikum daw intihaari ñi nga xam ne dañoo jóg ngir gëdd ku teguwutoon ci aw yoon de
feneen lay jublu fudul ci yéen ñi nga xam ne saxaloon ngeen woor weeru koor abwaabu jannati naim futtihat lissaa'imina wax na ne bunti jannatu naim ubbil nañu ko ñi doon woor wal jamiun fatahat mboolem bunti àjjana yi ubbiku nañ ñeer ñooñu lakum ladal futuri wal liqaa'i yaa qawmi forhataani bittiqaa'i yéen sama nit am ngeen ñaari mbégte mel ni bu ngeen di dog da ngeen dajeeg moom mel ni mbégte ma ca des nag bu ngeen demee ba dajeeg seen borom da ngeen dajeeg moom waaye sa taalamuuna anna rabbakum karim da ngeen xam nag ne seen borom di ku tedd la wa anna indahu ujuran la karim da ngeen xamit ne am na yool yu dul jeex mukk ay pay yoo xam du jeex mukk shakartumullaha ala shahri siyam sant ngeen seen borom ci woor weeru koor sa tadxuluuna jannatan duna iyam da ngeen dugg aljanna ci lu dul benn ayib kon xasida gi Sëriñ Tuubaa daf ko bégale ñi ko daan siyaare si ci weeru koor ak ñi ko siyaare si wut sax ci jullit yi góor yi ak yu jigéen yi ñëpp mu boole leen bégal leen ci mbégte yooyu nga xam ne sunu borom dig na ko képp ku fonk weeru koor farlu ci di ko woor ma daanele ko waxtaan ngir bëgg ñu def ko mu di sunub yóbbal ci jafandu ci weer wi te fonk ko te warmaal ko te réyal ko su ni sëñ Bay Jaxate waxee nag ku muñul doo ko man kooree njariñ moo di aw yiw waaye kenn du ko muñ ku dul ku gëm yàlla gëm yonen ba seenu ca pay yal na nu yàlla boole ci ñi ko gëm gu dëggu yal na nu yàlla boole ci ñi gëm yonente bi ngëm gu dëggu yal na nu yàlla boole ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi nangu seenu taalibe wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu